tey ñu ngi fii ci Thiaroye Géej fekk fii suñu waa ji Hadj Babacar Diarra tey di bisub xadara mu fas yéene ci ñaanal Serigne Mansour ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la bokkal Hadj Babacar Diarra woo ñu ngeen ñu bàkk yàlla Hadj Babacar Diarra woo ñu ngeen ñu def wasifa def xadaratul jumaa waaye ma ñëw man itam ngir fas yéene waxtaan ak moom ci xadara ci lan mooy xadara dëggantaanu xadara Hadj Babacar Diarra maa ngi lay nuyu. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki internet waa Tacko TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen fay nuyu bu baax a baax di nuyu Cheikh Oumar suñu rakk suñu jarbaat di ko ñaanal ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def ci xadra bi yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla aar ko te fi mu bëgg kër gi yegg fa yal na yàlla kaweel njortam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw macha allah xadratul juma dafa bokk benn ci ponk yi nga xam ni mooy dëgëral tarixa cheikh ndax tarixa bi kenn ku ne xam na ne ay awraad la. moo tax sa maam Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu ni lahu min al awraadi laadimun wa ma laysa bi laadimin ala man suwima wa laadimul wirdi kadal jumaa kadal wazifa wa zikra asri jumaa nadifa ndax dafa bokk ci benn ponk ci tarixa bi ni la wird waree wazifa war la noonu la la xadratul jumaa waree moo tax nag mu nekk ponk boo xamante ni faratale ci bépp taalibi Cheikh Ahmad Tidiane boo xam ni jël nga tarixa Cheikh Ahmad Tidiane moo tax doole bi mu am ak importance bi mu am moo tax sax ñu ni soo ko tardé ñetti yoon da ngay dem yees lu jiwaat moo tax sama Seydi Hadji Malick daan na wax ni walaw alimtum ma laha min fadlin ataytumuha habwatan lil fadli nee na su ngeen xamoon yiw ak tiyaaba ak ngëneel yi yàlla ràng ci xadratul juma ku ci mënul demit da ngay watatu di dem te it mu nekk mbir moo xam ni dafa am doole ci tarixa bi ndax nee nañ ci xadara ci la mag ñi di branché nit ba mu yegg fu mu jëm ndax li koy dëggal mooy wasifa da ngay dem ba ci juróom-ñaareelu per bi ci lañ la wax ni ci la yonent bi di teew mais xadaratul juma soo lalee malaan bi rek yonent bi teew na kon nga xam ne xadara li Seydi Hadji Malick wax ni su ngeen xamoon ni ma ko xamee wala ngeen xam li ci nekk wala ngeen xam yiw yi daje ci xadratul juma su ngeen mën la dox di dem da ngeen di watatu ba yegg. macha allah loolu mooy xadara ni ñuy defee xadara ni ñu ko formuler ni ñuy ràbbee baate ci istixfaar ci bàkk yàlla ci julli ci yonent bi kan moo tëgg loolu. waaw xam nga Cheikh Tidiane moom la ko maamam tëggal ndax soo ñëwee da ngay taawuz nga basmala nga aouzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim def sa astaghfirullah azim alladi ñetti yoon def sa salaatul fatixi soo paree def laa ilaha illa allah soo defoon laa ilaha illa allah ba xadara bi jeex baax na soo defoon allah allah ba xadara bi jeex baax na waaye nag soo gisee Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu ci formule bi mu ko tëggee dafa ne nañu mos ci laa ilaha illa allah mos ci allah allah moo tax foo yeggee ca laa ilaha illallah wala nga dugg ca allah allah da ngay xam ni kon damay wax ni taalibe Cheikh Ahmad Tidiane wala tarixa Cheikh Ahmad Tidiane su dul dara du dara ca yàlla nga ne ma lu tax man la xoolal nga am sëriñ bu toll ni Cheikh Tidiane am sëriñ bu toll ni Seydi Hadji Malick am sëriñ bu toll ni Cheikh Oumar am sëriñ bu toll ni sëñ Babacar alaaji Mansour alaaji Abdou alaaji Habib sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil sëñ Mansour sëñ Abdou Aziz Al Amin ba sëriñ Babacar Sy Mansour mi fi ne tey soo toogee ci xadratul juma amul kenn koo ciy tudd yàlla rek ngay tudd laa ilaha illallah moom la Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom bis bi daan wax ne amul benn buur bu ñuy jaamu ga di njëriñ ñàkk ko jaamu lor am ca kudul yàlla nga ñëw nag dóor laa ilaha illallah laa ilaha illallah ba sa dënn tàng nga ne ko fa ñukk nag naan ko allah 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 am na aarif yoo xamante ne suñu mosaan a yegg ci allah allah gi dañuy dem ba toll ci fanaaw foo xam ne ana la ñuy wax ndax jalaali tajalliyaatu suñu borom day dem ba day feeñ ci seen i jëm ñu naan allah anna am na ci nitu yàlla boo xam ne bi mu ca tolloo
dafa am taalibeem bu ni ko yaa ngi shirk yaa ngi bokkaale ndax dégg naa soo tolloo ci allah allah dootoo wax allah allah da nga naan anna te loolu li koy indi mooy maqaamatu xaqiqatul kawni aynu zaati talaatuha ifaadatullahi nuurullahi yallaahu mu jox ko jaasi ni ko dama bëgg su ma yëggatee fii su ma waxatee anna nga xam ne dugg naa ci cadre kéeféer nga ray ma nee na biñ ca tolloo nag mu waxaat la mu waxoon dafa jël jaasi di ko dóor jaasi di toq leer bi mu demee nag ba dellu siwaat ci xaal bi mu jeexee mu ne ko ndax la ma daan wax naa ko ma ne ko la nga daan waxati nga ko mu ne ko lu tax li ma la sant defoog mu ne ko def naa ko waaye bi ma la dóoree jaas ji leer la mu ne ko boobu nag dootul sama jëmm mais jëmm yàlla ji moo feeñ ci man moo tax yu mel noonu nitu yàlla yi dañ ko daan jëfandikoo lu bëree bëri moo tax soo demee ci borom munitul munit danaan bari na aaya alxuraan yoo xam ne tëwoon na góor yàlla yi cheikh koy firi ba nit dégg ko bari na xadis yu yonent boo xamante ne da daan tëggoor yàlla yi cheikh koy firi ba ñëpp dégg ko mais bari na waxi nitu yàlla yoo xam ne nitu yàlla ji da ko daan wax ba nga yaakaar ni génn na ci cadre iman mais cheikh su dellu see moo koy firi ba nga xam ne la muy wax ba léegi duggul ci cadre bokkaale. jërëjëf xaaj loolu ci leer loolu ci yëg yàlla lan moo tax ñu taamu aljuma ak lu tax waaw xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na bis ci bis yi am heure boo xamante ne palaasu nangukaayu ñaan la biñ ko xoolee mooy diggante ajjuma ci ngoon diggante tàkkusaanu ajjuma ba timis moo tax nit ñi foog ñu xam ne xadara du su timis desee tuuti xadara ginnaaw tàkkusaan la wa zikru asri jumaa la wax soo jullee tàkkusaanu ajjuma ba pare rek moo tax maam Habib Caaru Seydi Malick radiyallahu taala anhu suñu mosaanu julli tàkkusaanu ajjuma ci place boo xam ne miin nañ fa di def xadara danaan gaaw leen ngeen lal malaan bi su ngeen ko lalee yonent bi teew su ngeen ko lalul yonent bi teew moo tax nag dafa di heure boo xam ni moom la ñu gën a yaakaar ci nangu ñaan ñaareel bi borom xam-xam yëpp dëppoo nañu ci ni yowmal xiyaam suy jot su yàlla dee taxañ suuf si bisu ajjuma ci waxtu wi lay doon cheikh nag profité ci ni samay taalibe nañ ci toog ba ku ca tombeel it nga tombee gërëmal suñu borom. loolu moo tax ñu taamu bisu aljuma bi. nga gis nañu ndaw ñi ñu bëgg taay bëgg tànt mais li leen fa yóbbu xëy na mën nañ folklore bi on peut dire ça parce que dañuy gis ndaw ñi ci tànt yi ñuy waye ak mag yi dañu daan xaw na wuute lan ngay wax ndaw ñi nga xam ni ñooy tagg yonent bi ñu war a tagg yonent bi ci xaalam bañ ko tagg ñun ci suñu xaal. waaw macha allah la plupart des ndaw tagguñu yonent bi dañuy way xam nga dafa am ñaar dafa am tagg yonent bi ak way mooy shaa'ir tagg yonent bi mooy matxu soo gisee mu am doole ñoo ngi koy tëgg ci baatu xamdu cant lam lay jox soo ko juutalee matxu la lay jox moo tax ki nga xamante ne day tagg yonent bi dafa toll ci maqaamay sant yàlla moo tax Seydi Malick suy tagg yonent bi da ngay dégg mu naan fa nahmuduhu wa nashkuruhu dawaaman kon nga xam ni xale yi nag dañuy way nag mën nga ko defee xaal bu la neex mais tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo koy tagg mënoo koo tagg ci sa xaal way nag mën nga ko def ci sa xaal yow mais tagg yonent bi kenn mënu koo def ku dul ci xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy différence bi gis nga kii tagg yonent bi xoola ko mel ni Cheikh Hadji Abdoulaye Sow biñ ne ko tagg yonent bi newul fa sha'ruhul Mustafa dafa ne fa madxul Mustafa wala dafa ne fa madxuhu tagg yonent bi ci ku ko xam te di ko def ibadatun jaamu yàlla xoola baatu ibada li ko borom Laxdari waxee soo demee ba jug jëm ci julli na nga féexal sa xol ak lépp lu nu rek loolu iza atayta ila salaati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha na nga féexal sa xol ci mbiru gis nga julli soo ca jëmee ni mu nekkee jaamu yàlla yow mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla googu mooy nekk ci yow moo tax nit ki mënu koo taggee ci xaalam moom ci xaalu yonent bi rek la ko mën a tagge kenn kay nga mën a tagg ci sa xaal mooy way nag mën nga ko def ci sa xaal topp sa baat bu neex topp sa bayre topp sa fans loolu nag way la mais tagg yonent bi moom ci xaalam rek nga ko mën a def moo tax madiixu nabiyallahi dégg nga ba tey de doo dégg ñu ne shaa'iru nabiyallahi doo ko dégg way yonent bi yàlla bi doo ko dégg madiixu ngay dégg tagg yonent yàlla bi madiixu nabiyallahi tagg yonent yàlla aska taabudi bokk na ci li gën a màgg ci jaamu yàlla yi
wa xubbuhu saadatun soo bëggee yonent bi texe lay doon. gis nga ne ki nga bëgg soo koy tagg moom ngay jàkkaar loolu. soo gisee ñi bëri mag ñi ku mel ne suñu bàyyi mbay donde su mosaan di tagg yonent bi doo sentir baat bu neex mais day dugg sa xol ndax ki muy tagg da koo bëgg. mais man mii tagg yonent bi man mii tagg yonent bi njaay gi bi ma jàkkaarloo laa bëgg lu tax ma bëgg ko mooy sama fan salate am na lu may jox moo tax mooy différence su ñiy tagg yonent bi ak ñiy way yonent bi mais yonent bi soo koy way rek day ànd ak xubbu mu nekk saada bi ci des mooy zikru ziyaada lay nekk yow mi taxaw di ko way ñu jox la yaa ngi sentir plaisir ñu ñàkk laa jox yaa ngi sentir plaisir kon yaa fawza xibbi zakiri góor gi ni texe ñeel na bépp koo xam ne da ngaa bëgg yonent bi mënoo di ko way mënoo fekk fu ñu koy waye mais yaa ngi toog di julli ci moom moo tax kee bi mu ne aska taabudi dafa ne lima haada min fadlin lu nit di am di nga ko am wa faxri lu nit di mel di nga ko mel wa suuda din fu nit yegg di nga fa yegg ci tagg yonent bi waxuma la way yonent bi de. bëgg nañu daara lool bëgg nañu tànt lool waaye li ëpp ci ndaw ñi boo leen nee tariixa bi ko ca loo leen di. waaw macha allah mais nag bu ñu fàtte ni bëgg ko jël du taxit nga jël ko ndax sëñ Babacar Si moo ko waxoon fa kam unaasin tamannaw bisuluuki ala uslubihi maa qada man qaala wa tiini nee na bëri na ci nit ñoo xam ne bëri na si as cam yoo xam ne seen mébét mooy bëgg jël tariixa bi mais yàlla moo ko dogalul gis nga xale bu yàlla dogal ci yow jël tariixa bi ala kulli xaalin di nga ko jël kum ko dogalul ceewit mënoo koo jël. macha allah jërëjëf yéen a ngi seetaan Taha ak Cheikh Omar Diame ñaareelu jot bi ñu seet si Hadj Babacar Diarra di waxtaanee tariixa Cheikh ak xadaratul jumaa waaye laataa ñoo ndar képp dama bëgg Hadj waxtaan waxal ñu tuuti ci dàllib góor gi Cheikh Tidiane kan mooy Cheikh. Cheikh mooy ku kenn xamul. Cheikh mooy ku kenn xamul ku kenn xamul nag mooy soo bëggee tagg Cheikh da ngay jël sëñ Babacar Si rek teg ko da ngay tagg sëñ Babacar Si rek am ci yoolu ku tagg Cheikh Tidiane mais tagg Cheikh Tidiane waluhul jamaalu waluhul kamaalu wa qudwatun liman iqtada kookoy Cheikh Tidiane yi mat yëpp moom la yàlla boole jox ko ko yi rafet yëpp moom la yàlla jël jox ko ko te képp ku bëgg jub te dootoo dëng Cheikh rek moo la mën a teg ci chemin boobu amul keneen. Alaaji Abdoulaye Sow dafa wax ji gën a doy waar sax dafa ne yow mi may laaj di da ngaa bëgg nit ku la yóbbu ci yàlla te dootoo wàcc keneen koo jàpp ku dul Cheikh Tidiane mën nañ laa dàq. Cheikh rek ngay jàpp ci wali yàlla du la sànni sëñ Ba ni ko wax nga dëgg ndax muridul xarmi cheikh yi laa yu daamu yanaalu bi gaayati maa yu raamu est ce que yëg nga ni koo àndal mën nga julli ñu jël say julli joxe ko jël say koor joxe ba mu des Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane soo àndeek moom yàlla ju jël sa dara di ko joxe xalaatoo ko wa taabiaatu min alxadaini almajid laa xasanaatu yatbau alwadud gis nga tey taalibe Cheikh yi suñu demoon ba yor àq bi ñu waroon a fay te fayuñu ko te mënuñu ko war a fay te amoon yéene fay ko kenn du laal seen julli kenn du laal seen koor kenn du laal seen asaka kenn du laal seen aj xam nga lu ñuy jël yàlla mooy dem ca magasinam ya baax yam fa yor jël la fay la ni la te bàyyil Cheikh Tidiane mu dem bàyyil taalibi Cheikh Tidiane mu dem du taalibi bi du wérde bi mais Cheikh Tidiane la moom la lan la ko sëñ Babacar sax baytul wilaayati nit yàlla ba léegi mënuñu bëna guñ laa wax lan mooy wilaaya dëgg soo ko bëggee firi mooy mbëggeel téeméeri nit soo leen laajee luy mbëggeel kenn ku ne mën na la ci wax lu bokk la li la sa morom di wax looluy wilaaya te wilaaya fi muy feeñ ci wali yu fa la mbëggeel di feeñ ci wali yu di nga nekk ak nit jàpp ne da nga koo bëgg te fekk sax bëggoo ko di nga ànd ak nit jàpp ne wali yu la te fekk du wali yu moom nag bi mu nekkee nag wali yu moom Cheikh Tidiane dafa nekk néeg bi Cheikh du wali yu déedéet day defar wali yu kii defar wali yu moo sut wali yu kon la ñuy tuddee Cheikh kenn xamul li mu doon Cheikh Tidiane sëñ Babacar mitfaul kabir la moom kënu la ko tuddee nee na Cheikh Tidiane mooy kënu gu mag gi su lay yóbbu ca yàlla dala naan ñëgit yóbbu la nga yegg ci saasi su lay dàq dala la ñëgit sànni la dootoo ñëw
midfaul kabir moo tax sëñ Babacar ni wulu yi ngay dégg Cheikh Tidiane mooy baytul wilaya mais li ci gën a neex mooy misbaaxu zalaami gis nga dafa am loo xamante ne dafay lëndëm ci xol gis nga da ngay def bàkkaar sa xol di lëndëm di lëndëm di lëndëm di lëndëm di lëndëm ba tëju su tëjoo nag amutul dara lu ko mën a tijji lu dul istixfaar wala halayla wala salaatu ala nabi cheikh indil la ko muy misbaaxu zalaam moom laa doon wax xale yi ni leen tariqa cheikh rek la xale di jël di ko wërd ren ba dëwën ku la mat baay dajeeg yow jox la ñaari loxo te dara du la dal jox la ñaari loxo Cheikh Tidiane rek ngay yor wér dëm ku la mag foofu yor cigarette nga dëgmal ko mu la koy nëbb li cheikh def la misbaaxu zalaam waaye nag wa miftaaxul kunuusi gis nga bépp magasinu yàlla bu nitu yàlla di fëgg cheikh moo yor caabi ji ak foo ko fëggee nag moom nga daan dégg mu daan wax waxam juree ji ni wa min maadini tahqiqi kaana nasibuna wa anwaai ahkaami tariqati xirfati ko foo ko jëlee ridwir dolas ba laa tatjar bi na abadan innal manahila sëñ Mansour daan wax ne bare na ñuy naan ci ndox mi te xamoo fu Lac de Guiers ne te Cheikh Tidiane Lac de Guiers laa tatjar bi na abadan ñu ko wax mu ne innal manahila yow yaa ngi naan ndox di sangu te xamoo fu Lac de Guiers bi ne mosoo faa dem bari na wuli yoo xamante ne tey li ñu gën a contre Cheikh te la ñu am Cheikh leen ko jox moo tax sëñ Babacar Si biñ ko xoolee ni ko dama bëgg nga wax ñu kuy Cheikh Tidiane daf ne waaye bu leen ma ko laaj samsul ahillati badru diini waarisu man qussaluhu sab'ul mathani nee na bàyyi leen ma Cheikh mooy jant njolloor yor bët yu métti rek moo la ko tee gis waaye ku ne jàkk xam ne Cheikh ay waaye nee na badru diini nee na mooy weeru diine ji diine ji li ko mën a leeral kër Cheikh Tidiane soo bokkee ci tariixam ñeme woo julli te jàppoo kon xanaa mooy badru diini bi ci topp mooy Cheikh Tidiane foor gi mu am mooy yow ñeme woo ñàkk ngant di bañ a dem ca mbooloo ma waaye nag neen li ci gën a garaaw mooy kenn ku ne danaan yonent bi maa ko doon mais yonent bi moo ñëw ni ko Cheikh yaa ma doon xëccoowu ko gars yi dañuy wax ni Cheikh maa la yaa ma doon nag maa la doon nag yii mais Cheikh Tidiane moom yonent bi moo ne ko Cheikh ana murabbika wa anta waladi am nañu indi sax wa anta waarisi xaqan yaay ki ma doon dëgg Cheikh nag mooy ki doon maamam moo tax daanaka sëñ Babacar Si daan na wax ni man daal li ma jaaxal mooy maam ja daan niroog sët ba ndey ja daan niroog doom ja ni Fatiha niroog salatul Fatiha noonu la Cheikh Tidiane niroog maamam nga sañ ko wax. jërëjëf amoon mbégte ñëw fii ci poste Thiaroye Hadj Babacar Diarra am nañu mbégte àndandoo ak yow ci Taha deuxième numéro bi la woon di leen jox dig daje laataa loolu Hadj Babacar le premier yaa ngi yëmbal. waaw incha allah maa ngi fas yéene ñëw le premier yëmbal di ko defal ci xale yi nga xamante ni wax dëgg yàlla tarixa bi rek moo leen ñor ndax defe naa ren mooy nekk suñu 4e année ma fas yéene faa ñëw incha allah jàkkaarloog ñoom. fas yéene leen waxtaanal Cheikh Tidiane ndax dama daan ñëw waxtaane yonent bi wala ma ñëw waxtaane actualité mais bii su ma ñëwee Cheikh Tidiane laay waxtaane te incha allah ñi may topp nañ ma xaar te dem ubbi ifhamul munkiril jaani la ca Seydi Malick indi ca Cheikh Tidiane ak fi Cheikh Tidiane jaar fu loolu laa leen di indil incha allah du ma ci wàcc dara kon maa ngi leen di xaar yëmbal waaye nag ñu ngi fas yéene def hadratul jumaa di ci ñaanal Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waa soppay borom daara ji di ko def so mu mel ni heure bi jot na nag ñu ngi fas yéene lal malaan bi fas yéene bàkk yàlla bàkk yonent bi ñaanal jullit ñëpp ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général de Tidiane ñaanal ko ak njabootu Seydi Malick yëpp yal nañ fi yàgg te wér seen rajo bi seen chaîne bi yal na ko yàlla def télé bu mag ba pare di sagul islam yàlla yokk ko bayre bi ci barke ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diine ji ku mu doon Seydi Aboubacar. mbalaanu mbégte mbalaanu leer la ñuy doon. doomu wal azgaay. salaam.